sama combat yi pour man wax naa la ko de. kala mag jeex jàmm. jeex jàmm man booy boobu. jeex jàmm boobu dëgg ko ma tàngoon ko ma. booy dafa galaa de. waaye jeex. lépp jàmm. non waaye dëppul ma neexul lépp jàmm waaye jeex. jeex yow heure bii war na la fekk fii ngay nekk fii di lido. nañ dem gën ñu doo dem dëya mu buddi la buddi yu galaa foofu nga jàpp jeex jàmm nga xam ne yaa gën a jeex jàmm. wóolu naa la de. jeex jàmm jeexul jàmm sax booy ñoo gën a jeex jàmm booy. deretu yëmal mooy daw suñu yaram. yàlla bu ñu teg gàcce booy booy suñu famille booy mosuñu am ay affaire yooyu noonu joxo ñu dem liggéey fekkee mënoo bëree combat bi tamit nga jox ma ko asalaamaaleykum mbokki internet yi di leen nuyu bu baax di leen ziar di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info di nuyu kilifa dina yeeg kilifa aada yëpp di nuyu suma sëriñ notre responsable moral daatu Moustarchidine Moustarchidaat monsieur Mouhamadou Moustapha Sy en route vers le 20 août ci diggante ki nga xamante ni Diop de jeex jàmma Siteu bu anti Zos tey nag ñu ñëw fii ci Fass fas yéene waxtaan ak moom gannaaw nag wax dëgg yàlla mu nekk combat boo xamante ne àdduna ñëpp ñu ngi leen di xaar Siteu bu anti dañ koy bàyyi ba nuyoo après nag ñu dugg ci question réponse yi maa ngi lay ziar. waaw Fatma ñu ngi lay fay di wax onze billah bismillah inna wali yàlla di wax ne jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba gàcce gàllam bay glace Mbacke Sindiri maa ngi ñaan mu yàgg fi loolu te wér Mbacke Ball waaw bu ñu jógee si loolu nag may sant yàlla jul si sant sama ñaari waajur di ñaan yàlla fu ñu tëdd yàlla yërëm leen xaaral leen arjana waaw di nuyu sama waa gox waa Fass Gueule Tapée maintenant Colobane Grand Dakar bàyyiwuma kenn maa ngi nuyuwaat ñëpp. Siteu bu ànd def ñaata combat. man maa ngi ci 8 combat maa ngi ci 6 victoire 2 défaites. ñan ñoo la daal. man Armé Dieye mooma daan ak Diop 2. Diop 2 benn. waaw bii bëri na combat. waaw ñoo ma daan. moo la daan. nga nekk ban équipe. Colobane Mbolo maa ngi Colobane Mbolo. nga war a jàmmaarloo ki nga xamante ne moom mooy Zos gis nañ seen première face to face yéen ñaar ngeen xarxarloo ba coow am ci coow loolu demee woon. ah mais coow loolu nekkul woon lu ma neex sax xam nga dama fa jógee di ko rëccu quoi ndax maanaam bëgguñu woon mu demee noonu mais amaan tamit suñu yaram moo tàng parce que bés boobu ñëw moon sax pour wax ak moom waaw xam nga rek dama ko doon xamal ni que maanaam ñun ñoo bokk ndey bokk baay maa ngi ko koy junj mais maanaam déggul loolu quoi xam nga ay supporter dañ may woo di may saaga loolu laa ko doon xamal bàyyi yoonu parce que rafetul waaw parce que rafetul quoi maag moom ñooy dugg si biir géew bi du neex ba gars yi wàcc dugg si biir géew bi moom bu ñemee lu muy def na bàyyi ba at bi sifflé mu ray ma su mu jël sama bakkan su ko mënee mu def ko na bàyyi ba at bi sifflé laa wax bu mënee mu jël sama bakkan dama ko koy jaay le 20 sama bakkan bi bugguma si dara parce que Serigne Fallou Mbacke bi ma yaakaar bugguma si dara déglu ma la wax Fass fii la làmb soso lépp fii la te ñun fii lañ juddoo fii lañu màggee bu ñu déggee làmb grâce à Fass si la bokk ñu dañoo ñun waaw dama ko koy bàyyil waaw dama ko koy bàyyil chaque jour mu ngi may wax loolu noonu mais bu ñu simee ko ba ñu dalante dina xam ne góor dëggal kàkk bi lay dajal lu wow kongo moo fi nekk wallaahi azim déglu ma la wax kàkk bi lay dajal Zos osoo de billaay osul dina bëre ba naaw yow xam nga ma Siteu bu ande de waaw ku ma xam ne di nga kuy bëre man de di nga bëre ba naaw yow mu roote physique bu wóor mu roote physique bu wóor dama nga roote physique bu wóor te xam ne man kuy bëre man di nga bëre ba naaw dafa yokk état de dafa yokk loolu laa bëgg man bëgguma di bëre mbër ñu naan ko ay liggéeyal wala dama bëgg mu simee ko def ñàbb loolu laa bëgg man daf may neex bëgguma di bëre mbër ma mooy loolu quoi dama bëgg mu simee lu ma gën a rey gën ma arrangé moom nee na du woon yoon sax mu jël la moo la ëpp tour moo la dàq wala moo la dàq lépp mais da koy ñëw pour am lu mu effacer rek. loolu su ko waxee yow la koy wax xam nga mu bëri sama 9e combat mu bëri 4 combat naan su ma jëlee loolu kan la ñu arrangé man maa ko arrangé mais pas moom. moom 4 combat la bëri. billaahi du sama naataango. dama ñàkk adversaire. moo ma ko jëloo. mais lamb boolewuñ. mës ngaa bëri adversaire bu ëpp de Zos. ah yow yaa moom mooy bëri bu dante yaa ngi woon isaat kooku rek doy na kii. bu dante moo gën a Zos. bokkuñu sax. lan mooy différence moo ko dàq bëri moo ko ëpp doole. ok bokkuñu sax. moom nee na àllu paaya bi la lay indi. ah waaw na andi àllu paaya. na andi àllu paaya déggul ma la wax moom lu mu xalaat rek na ko andee ay mbokkam. wala déggul ma la wax man Fass bi laa dëkk. mais fee dafa yaatu nu mu tudd jàmm gën dafa yaatu. dafa yaatu waaw. ñëpp est-ce que dina la arrangé. déggul ma la wax man Fass mafia bi nii bu ñu toppee ba daw inaa léewalo bi léewu gars yi xam na lu may wax. loolu tuumare baatu no kese nata jonkaan ma xëy la peg si ni ngi piyaay xëy mbëri ind suñu mbëri la mbëri ind la Zos du ñuy gis incha allah
incha allah du ñu gis jour si. nee na piano xaw ma la. lu garaaw laa lay wax si de wante de mun nga taxaw gars yi la taral micro de mais maa ngi yow si biir géew. yaa ngi sos. maa ngi sos si biir géew. su bëree lan la mën a xaar wax baaxul sax. su bëree lu mën a xaar. su xeexee ma duma ko su bëree ma daan ko. si kàttanu yàlla. moom nee na ba sifflé sa kaw la jëm. loolu laa bëgg na dal sama kaw. bu dalee sama kaw. du ko dooleeti de. kooku ñeme ma attaqué. man du ma ko seetaan barki Seydina Mohamed laa la waatal. du ma tëdd bay seetaan sos. lu garaaw laa lay wax nii du ma tëdd ba koy seetaan du ma ko bàyyi xel. man lijjantiwu ma ko. di bëri nit a bàyyi woon. non du ma ko seetaan yàlla xam na lu may wax seede yàlla du ma ko seetaan. bokkuñu. lan mooy différence bi nag. lu may liggéey du ko liggéey. dama ko dàq bëre. dàq ko lépp ci làmb. xamal laa koy bàyyil. wax ju bëri ji moom day wax rek. daa bàyyi wax. waaw yow xam ngeen ci dara. moom nee na sombi gerte la lay tegal. dégg lu ma la wax boo jaama gën ku ne xam boo xam ne wax rek la ñuy def mais jëf. lu jour yi man maa jëf bu neexee yàlla man musuma bëre ak mbar nga dox sama kaw amul. kon doo reculer. man du ma reculer góor yàlla du ma reculer fu ma taxaw laay taxaw te dama koy xaar bu ñëwul une minute laa ko may ma dox si kawam jàpp ko daan ko dem sama yoon lu garaaw laa lay wax man caaxaanu ma de barki Serigne Fallou Mbacke caaxaanu ma ci làmb ji combat bi sama baxan laa si teg. bu ñu bëree ma daan ko jëlee bu gaaw si neexee yàlla bu xeexee mu duma ko xeex boobu muy woote si laa koy fekk si. dégg lu ma la wax man ba may xale ba léegi damay xeex kenn du ma fay barki Serigne Fallou damay xeex kenn du ma fay dama ëstérébul magu koñ bi xam nañ ci dara bu xeexee ñu xeex ba mu neex dégg lu ma la wax maa ko gën a terrible fuuf billaay wallaay maa ko gën a terrible téeméeri junni yoon man ak moom bokkuñu te bu jour si farmaja dañ ci xam dara incha allahu rabi du yaa ngi esaat ñoo ngi esaat di nga ci xam dara di nga xam ne bokkuma ak moom te fu ma teg sama bët du booy bii nii non non lu may daj duñ ko daj booy lu may daj duñ ko daj bokkuñu mën a ñoom man làmb dafa maa jaral moo ma bàyyiloo sama lépp 4 heures du matin damay yeewu jaar ni dem maaro amul mbër bu may dajal si taan bi géej amul billaay wallaay amul làmb dafa maa jaral waxatuma la na combat bii nii sama mbaxan laa si teg déglu ma la wax bii combat yi mu bëree fàtte naa ko bii daa mel ni sama premier combat laay bëri ji nii wallaahi man dama déglu ma la wax man ak moom nañu reyante su mënee na jël sama bakkan mais man du ma ko jekkoo du ma ko baal su ma ko jekkoo du ma ko baal man amul lu ma wax ak moom kii am laa sekk moom arbitre siffle la jour yi ma def ko lu ma yow des ma yoon waaw waaw mobilisation bi kay ñëpp a ngi waaj ñëpp a ngi waaj lu ma la wax loolu fii la fekk baax nañuy xaar bu neexee yàlla duñu fa ëppale dara ñëpp a ngi waaj dëggal ma la wax temps bi ñëpp a ngi waaj maa ngi ci woo ñëpp nag Gueule Tapée Fass Colobane Médina bi Grand Dakar bàyyi ma fenn maa ngi woo ñëpp ñëw jàppale ma waaw soutenir ma jàppale ma nekk sama ginnaaw tout rawatina ak asalem Fass dolor ma ferñeent bi ñëpp waaw waa Fass lamb ji seen lamb la waaw le jour yi incha allah ñaan yàlla may ñu ndam si kàttanu yàlla waaw Fallou di ko wax mu xaar ñu rek di wax ne bisam bii nii incha allah rabbi lu mu ñu seddu na si gis lu ko raw di ñaan yàlla nag bis bi doon réussite total waaw mu doon bis boo xam ne mosu ko dëgg si làmbam waaw dina gis waaw drapeau bi mooy loolu drapeau bi kay incha allah rabbi ci kaaru Fass lay tegu de maa la ko fii kan lañ ko tuddee bi lañ tuddee kii xew-xewu làmb xew-xew làmb allah xew-xew làmb lu garaaw laa lay wax de drapeau bi ci kaaru Fass lay tegu de incha allah rabbi lu garaaw laa lay wax déggul ma la wax ci kaaru Fass lay tegu ñëwaat Fass fii incha allah rabbi waaw kontaan naa ci yow. waaw ñoo gën a bég ñu lay remercier itam bu baax a baax a baax ndax mënoo nga ni tam ay mbëri ndaw lañ kenn xamuñu mais waaw yéen a ngi def lépp pour wane ñu quoi waaw loolu rek dafa rëy amuñu seen fay ñu ne yàlla mu dem ba doon ay télé yu mag a mag a mag monde entier di leen di bàyyi xel waaw waa Fass maa ngi wax ñu waaj rek di ma ñaanal nag surtout di ma ñaanal bu baax a baax a baax ndax man xam naa làmb man fu ma teg sama bët du fii nii ma ñaan yàlla xam nga dekkalaat làmb Fass incha allahu rabi di ñaanal sama doom day na plateau le 13 yàlla may ko ndam ci kaw bu Siteu waaw di ñaanal Ibou Afia bébé Diène gaa yam combat si temps bi yëpp yàlla na yàlla may ndam bu baax ndam lu seddu guy te kawee seen njor loolu laa di ñaanal ñun ñoo bokk ndey bokk baay ñun ñëpp ay frère lañ waaw ñoo bokk temps bi seen combat nu mu nekkee seen combat noonu la nu ma jàppe sama combat laa jàppe seen i combat incha allahu rabi day ñaan yàlla dafa leen ndam waaw jërëjëf pour man wax naa la ko de. kala mag jeex jeex jàmm man booy boobu. jeex jàmm boobu dëgg ko ma tàngoon xaw ma. booy dafa galaa de. waaye jeex. lépp jaaw
non waaye dëppul ma neexu nepp jàmm waaye jeex jeex yow heure bi war na la fekk fii ngay nekk fii di lido nañ dem dinañ dem kër ñu doo a dem dëya mu buddi la buddi yu kala fépp nga jàpp jeex jàmm nga xam ne yaa gën a jeex jàmm wóolu naa la de jeex jàmm jeexul jàmm sax booy ñoo gën a jeex jàmm booy deretu yëmal mooy daw suñu yaram yàlla bu ñu teg gàcce booy suñu famille booy mosuñu am ay affaire yooyu noonu joxo ñu dem liggéey fekkee mënoo bëree combat bi tamit nga jox ma ko